asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo suivre Guelongal TV ñu ngi leen di nuyu te di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné ci chaîne bi ngir di mën di am lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi lii jenn suwaay la joo xam ni dafa am soxna am ay doom ñu daal di yar seen doom yooyu ci yaru lislaam bi gën a gën ginnaaw bi nag seen yaay daal di faatu te ñoom ñeenti xale yu jigéen lañ ke ci gën a mag 14 ans la am maanaam fukki at ak ñeent ginnaaw ba seen yaay faatoo nag seen baay moom dafa yittewoo jaamu yàlla rek waaye nag seen mag ji nga xam ne moo ci gën a féete mag moom moo taxawu seen palaasu yaay mu di leen yar ak di leen di toppatoo di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan di leen jëndal itam ay yére maanaam lépp li nga xam ne seen wayjuru jigéen yi daan na ko def si ñoom rek moom mu ngi koy def si ñoom léegi. ginnaaw ba nga xamante si nii commencé na ñoom màgg am ñu fa ñëw di leen bëgg maanaam di leen ngoros yi waaye nag seen wayjuru góor yi daal ni da leen di toppantal maanaam ki ci gën a mag mooy njëkk sëy ba ki ci topp si ki ci topp itam daat ciy topp ba ki nga xamante si nii moom moo ci gën a ndaw seen mag ji leen féete mag daal di wax baayam ni ko man de bëgg guma sëy bu ma sañoon damay toog rek nekk comme ni sama yaay doon def di toppandoo samay rakk ba ci kanam léegi nag baayam daal di ànd ak moom ca loola daal di maye ñetti rakkam yi ñu daal di sëyi léegi nag as ndiir su gàtt seen wayjur wi daal di génn àdduna ginnaaw ba seen wayjur wi génnee àdduna ñetti rakkam yooyu sëyi woon kat daal di wax ni seen kër baay gi kat dañ koy jaay bu ko defee daal di koy séddale ci miraas mi kenn ku nekk jël lañ ca moom fekk it seen wayjur wi bindoon na benn leetar dal di leen ko fi bàyyil wax leen ni kër gi kat bu leen ko jaay mukk lu mooy ni seen mag ji am na boroom kër ba am fu mën a dëkk waaye rakkam yooyu nag dégg ñu ndénkaan loolu nga xam ni moom na leen seen baay dénkoon dañoo taxawoon temm rek ci ni dañuy jaay li nga xam ni moom moo di kër gi ci noonu itam si lañ ko gaaral ba gis benn waay boo xam ni mën na koo jënd léegi nag bi seen mag joojo yégée ni rakkam yi kat dañoo bëgg a jaay kër gi sàmm ñu ndénkaan li nga xam ni moom la leen seen baay dénkoon mu daal di jël téléphone am daal di fexe ba am numéro waay jooju nga xam ni moom lañ bëgg a jaay kër gi daal di koy woo nettali ko li nga xam ni moom la mbir mi demee daal ni ko man kat sama wayjur daa waxoon ni kër gi buñ ko jaay mukk lu may ni man mii damaa am borom kër ba am fu ma dëkk dama bëggoon nga may ma fii ki fan rek ay weer rek ba ma lijjanti foo xam ni danaa fa mën a dëkk waa ji ni ko waaw loolu moom lu mën a nekk la mën nga fee nekk donte ni sax ay at la ba keroog ngay am kër gu la doy goo mën a dëkk man duma la fi mas a génnee naa la fi bàyyi nekk fi daal ba am kër goo xam ni dana dëppoog yow kër gu la neex waaye fii man duma la fi génnee incha allah léegi nag rakk ya daal di jaay kër gi ba séddoo ko kenn ku nekk jël sa wàll léegi nag ndaw si daal di nekk si kër gi rakkam yi daal di jaay kër gi séddoo xaalis ba kenn ku nekk jël ci lang ci war a am as ndiir su gàtt waa ji ñu doon jaay kër gi di woo seen mag ji nga xam ni moo nekk ci biir kër ga ndaw si daal di jaaxi lool foog ni kat waa ji day wor li ñu diggante woon ñoom ñaar waaye nag lim fogoon ak liy am ba tey du doon benn mbokk yi waa ji daal di woo ndaw si daal ni ko soo bëggee kat man mii boo d'accordee ma takk la def la sama soxna waa ji daal ni ko ndax man kat gis naa ni yow ku baax nga ku sàmm ndénkaan nga jigéen ju baax nga nit nga goo xam ne daal ku ñu yar nga soo bëggee sax ma takk la nga nekk sama soxna bu ko defee kër gi boo bëggee ma def ko li nga xam ni moom moo di can gi nga xam ni moo waroon a dox sama diggante yow kër gi moo koy doon léegi mbokk yi ndaw si daal di d'accord ñu daal di fas sëy bi léegi nag ndaw si moom moo mujjee moom li nga xam ni moom moo di kër gi loolu nag mbokk yi liñ ciy déggee mooy yàlla suñu borom kat de du sànk jëfi waaye rafetal ñi ba tey mbokk yi mën nañ ci déggee ni topp ndigalal wayjur kat lu am solo la lu jëriñe la ndax kii kat topp ndigalal wayjuram moom moo ko jëriñ lii tey kon jërë ngeen jëf